sénégalais yi émission bi tey la rek 21h30 fële sa 7TV ñu invité kan premier ministre du Sénégal di Amadou Ba gars yi bu ko kenn tàdda tey mani ku bëgg a xam kan mooy Amadou Ba dalam teeyam ak homme d'état nan lay mel 21h30 dem leen seetaan émission bi mani Amadou Ba woowul ay influenceurs yoo xam ne ànd ñoo président Macky Sall mu naa leen wax leen man candidat la Amadou Ba woowul ay journaliste naa leen wax leen man candidat la Amadou Ba woowul ay porteur de voix naa leen wax leen man candidat la Amadou Ba woowul ñoo xam ne si ay plateau télé la ñuy toog naa leen wax leen man candidat la déedéet nit ñi ñoo am bëgg-bëgg gis ni Amadou Ba profil bu baax la comme ni ngeen amee droit woo ay nit naa leen wax leen man candidat la noonu lañ amee droit ñu nit wax ni Amadou Ba mooy profil bi baax pour coalition Benno Bokk Yaakaar loolu kase la amul leneen ndax nit ñi yabeewuñu ñun dañu woo naan wax leen ñun candidat la nit ñi yabeewuñu noonu kon gars yi 21h30 ñu dem seetaan premier ministre du Sénégal Amadou Ba jërë ngeen jëf